bëgg ngeen sigar su neex su xumb te it xam naa ne bëgg ngeen waxtaan mu neex ak jàngal Seydina moom te loolu yëpp nag suñ ko bëggee xam bu guddi gi jeexee tàkk dañuy ñaan duñ ko mën a xam moo tax comme guddi na dañuy hubbi alquran hubbi jotaay bi ci alquranul karim comme ni ki nga xam ne sunu sëriñ muy Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass noonu la sampee jamaam noonu la sampee midinaam bi noonu la sampee faydum ba wax na ne inna sirri kallaamu rabbil mubiinun ay ilaahi lasi bihi nasta'iin ci bayit yooyu dañuy duggee hubbil jotaay bi ci alquranul karim alquran bi nga xam ne mooy suñu xàttewaay ñun ñëpp te ñun ñëpp moom lañ yaakaar alquran boobu la ñuy hubbee jotaay bi di ci àndal mooy jaamu yàlla bu baax dëkk fële ca kër Serigne Thiaw ñu koy wax Baye Mbacke Thiam Mbacke Thiam ñu ngi lay bëggee di la woo fii nga jàngal ñu ay aaya ci aaya yàlla yi su Mbacke Thiam paree dañuy dugal benn xale bu ndaw xale boo xam ne doomu dëkk bi la xale boo xam ne doomu mbedd mi la xale boo xam ne doomu tànt bi la xale boo xam ne doomu ñëpp la muy xale bu baax xale bu set xale bu sell xale bu yeru xale bu xam avenir xale bu boo xam ne sanam yëpp waroon nañoo daje di ko ñaanal yàlla parce que am na avenir muy Moussa Touré ñu gën koo xam ci Moussa Jama dañ koy woo fii su paree mu def discours arabe bu defee discours arabe nag ñu sànniwaat ne groupe bi sigarkat yi su fekkee gars yi ñëw ngeen dugg ci mawlid bi woyal maam seet mu firi wala ngeen yëngal loolu seen diggante ak maam seet la bu boobaa ni ngeen di def ba connecté ba jégal guddi gi yéen a ko xam mais programme bi nii lay demee Mbacke mooy jàng alquranul karim su paree Moussa def discours arabe su paree ñu jox sigarkat yi Mbacke al microphone bàyyi na yàlla yi. bravo waaw dinañ ko seere dinañ ko seere أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكسرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حصرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس سويدت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا النفوس سويت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نثرت وإذا السماء كسرت وإذا الجحيم سعرت
وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر
ربك فحدث صدق الله العليم العظيم. الفاتحة. ما كنا صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أمريكا بنا أخبار. ñu ngi lay ndokkeel bu baax. alxuraan ji neex na set na sell na. yal na yàlla dëgëral sa baat. yal na yàlla dëgëral sa baat di sàmmal la ko. joxe nga exemple joxe nga sa participation ci guddi gi. lii rek mën naa tegtale ne guddi gi dana neex. parce que lim doon wax neex na trop. bismillahi rahmani rahim. salaamun ala sayqi mada dahri marhaba. salaamun alaykum ala yawmin wa saatin. alhamdulillahi alladi ahaata bi kulli shay'in xabara wa ja'ala li kulli shay'in qadara wa asbaqa ala alqalaa'iq min hifzihi satara. alhamdulillahi alladi sara'a suduru almu'minin fanqaadu li taa'atihi. alhamdulillahi alladi ja'ala lilmuhsinin nasiban min rahmatihi. wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. mbokk yi ci yàlla gannaaw buñ sante yàlla julli si yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam te sant neen yàlla ci xewalam yi nga xam ne dafal na ko doomu aadama bi. gannaaw loola ñu am lu ndaw luñ bëgg a baaxee jaamu yàlla yi te mu nekk al ihsaan. al ihsaan dafa war ci diggante jaam bi ak boromam. ihsaan dafa war ci diggante wayjur bi ak doomam. ihsaan dafa war ci diggante président bi ak ñum jiite. kon lii mooy thème bi nga xam ne moom leen war a waxtaanee tey laal ci tuuti parce que temps bi dam na. léegi nag al ihsaan ijmaalan buñ ko waxee mooy al ataa wal baslu irtabata bil iman wa taqwa. al ihsaan buñ ko waxee ci ijmaalan mooy joxe goo xam ne dafa ànd ak takkoo ngëm yàlla ak ragal ko. waaye nag waxuñ la ngay joxe a ngistel joxe ngay joxe ngir rafetal dafa war a ànd ak maanaam taqwa ak maanaam ngëm yàlla. mu ne ahlul ihsaan fi dunya lahum maqaamaatu sharafun fi l axira. mu ne ñi nga xam ne ñoom ci rafetal leen dëkk ci aduna bi ñooña xamal ne am nañ cër ba tedd fa yàlla. kon lu am ba am mooy rafetal daal moo gën a am solo ci doomu aadama bi. niki noona bi nga xam ne moo njëkk mooy al ihsaanu bayna al abdi wa xaaliqihi. maanaam rafetulu jaam bi ak borom bu ko sàkk. ku xool doomu aadama fu mu sosoo ak bu mu juddoo fu muy raamee fu muy màggee ba dem ba toll ba man war naa sant ki nga xam ne moo doon ko ngëbal lépp ba mu yegg si foofa te mooy yàlla subhanahu wa taala. léegi nag naka lay sante yàlla dinañ jël xadis bi nga xam ne jibril alayhi salaam moom moo ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko mal ihsaan mu ne ko an taabudallah ka annaka tara in lam takun tara fa innahu yaraaka muttafaqun alayhi comme ni ko téere yi jàngalee. jibril bu mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yow jibril mu ne ko yow yonent bi lan mooy ihsaan. yonent bi ne ko na nga jaamu sa borom ba mel ni yaa ngi koy gis. naka la ñuy jaamee sa borom ba mel ni yaa ngi koy gis mooy booy julli na nga ànd ak
qusuu tamman wa qusuu tamman wa udura tamman booy julli na nga ànd ak teewlu gu mat ak toroxlu gu mat ci lii nga mën a jaar ba pare ci lii nga mën a jaar jaamu sa borom. kon Jibril moo laaj yonent bi ne ko lan mooy ihsaan mu ne ko dal jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis waaye nag in lam takun tara fa innahu yaraak lii nii bépp doomu aadama war naay bàyyi lii xel boo ko nekkul da nga gis ma mu ngi lay gis. bu fekkee da ngay jëf-jëf ju muntu doon moo xam jëf ju rafet la moo xam jëf ju baax la nga xalaat ne borom bi mu ngi lay gis moo tax benn borom xam-xam di wax ne jaam bi bu dara def ñaawteef dam ba nar koy def xalaat ne yàlla mu ngi koy gis mu bàyyi loola ngir gis gu ko yàlla di gis loola fay la goo xam ne yàlla dana koo fayek rek yawmal qiyaam mu gis ko jëxërën kon waa ji jëf ju mee muntu def nga xalaat ne in lam takun tara fa innahu yaraak donte neewoo di ko gis xamal ne borom bi subhaanahu wa taala mu ngi lay gis nga bàyyi jëf ju bon jooju ngir borom bu lay gis xamal ne loola rek yawmal qiyaam fay la goo xam ne yàlla dina ko fayee nga gis ko jëxërën saaniyan mooy al ihsaanu xaasa ihsaan goo xam ne dañ koo jagleel comme ni ko yàlla waxee ci alquran wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaana yàlla ihsaan goo xam ne da koo jagleel te fépp fu mu waxee jaamu leen ma lim ci teg mooy na nga rafetal jëmee sa ñaari way juri kon mbokk yi yàlla moo njëkk a fonk way jur yàlla moo ñu njëkk a digal ñi maanaam ñi rafetal jëmee seen way jur yi yàlla moo ñu njëkk a digal ay boo kon ne mi ngi wax naan donte dafa jëm mag wala jëmul mag wala ñoom ñaar ñëppoo jëm mag ku mu ci ñoom ñaar ci ñoom bu leen wax cëm bu leen wax dara nga ne ko yàlla laa wax ñu mu ne wa qul lahumaa qawlan kariiman na nga wax ak ñoom wax joo xam ne wax ju rafet la kon gannaaw yàlla moo ñu sant ne neen rafetal seen way jur yi kon ana ñi nga xam ne maanaam bu way juri ne benn ñu ne ñaar te yàlla ne wa bil waalidayni ihsaanan na nga rafetal jëmee sa way juri kon mbokk yi ci yàlla moo ñu digal loola rafetal jëmee sa way juri ak way jur lu mu muntu doon yàlla digal nañu loolu rek nañ ci nekk ak lu mu muntu doon gannaaw yàlla wax na ne wa bil waalidayni ihsaanan rek nañ ci nekk kon ñu ngi leen di baaxee loolu la wax ne neen di fonk suñu way juri yàlla digal na leen ñu fonk leen ba lépp lu war ci ñoom ñu def ko saalisan mooy al ihsaanu amma ihsaan goo xam ne dafa matee lépp yàlla mu ngi wax ci alquran ne wa id aqadna mithaq bani israil la taabuduuna illa allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnaasi husnan lii moo gën a jafe yàlla subhanahu wa taala nee na moom moo ngëp maanaam kulli rek waa bani israil waaye nag wax na leen ne jaamu leen ma man yàlla bu leen ma bokkaaleeg dara waaye lu mu leen tegal mooy na ngeen rafetal jëmee seen way jure gannaaw loola ak seen jege ñaale yi gannaaw loola ak miskiin yi ak maanaam jirim yi gannaaw loola mu ne wa qulu linnaasi husnan lu gën a jafe yàlla ne wa qulu linnaasi husnan na nga wax ci nit ñi wax ju rafet yow fuñ la fekk diggante bu jag rek nga yàqu ko yàlla ne wa qulu linnaasi husnan na nga wax ci nit ñi wax ju rafet yow fuñ la fekk say bu tas salaam ñu waxu tas yàlla ne wa qulu linnaasi husnan na nga wax ci nit ñi wax ju rafet fuñ la fekk yaa ngi saaga dere nit ñi yàlla ne wa qulu linnaasi husnan na nga wax ci nit ñi wax ju rafet yow salaam ñu doo ci génnee dara lu baax ndax bokk ñu ci ñaal di wax ne wa qulu linnaasi husnan na ngeen rafetal jëmee maanaam na ngeen wax ju baax ci jaamu yàlla yi lu gën a jafe mooy lii kon yàlla nañu yàlla gën a may dëgëral ñi man di wax lu baax yàlla nañu yàlla gën a dëgëral ñi man di wax lu baax kon dañuy dem ba léegi ci li nga xam ne mooy tajsiidul ihsaan maanaam jëmmal ihsaan nee na min ajmali surutul ihsaan wa ahibbaha ila rahman wa aqribaha ila al ahyan li yattaqida minha qadra an yatajassada fi l ihsaan fi l insaan nee na luñ gën a bëgg ci ihsaan mooy ki nga xam ne dafay waaj a jëmmal ihsaan na fekk mu am doole sëriñ bi ak taalibe bi bu ëppee sëriñ bi doole waxuma ne sëriñ bi du ko jàngal waaye dina jafe torop waaye bu fekkee sëriñ bi moo ëpp taalibe bi doole kon dina mën a jëmbal ihsaan ci moom maanaam dina ko yar ba teg ko ci yoonu siraatal mustaqim
waaye bu fekkee taalibe bi moo ëpp sëriñ bi doole kon nu mu ko war a yaree dina jafe torop kon nañ ci bàyyi xel mu ne loolu nag la lay wax ne maanaam suratul Yusuf am na benn misaal boo xam ne indi na ko ci maanaam yonent yàlla Yusuf moom mi nga xam ne tooñoon neen ko ba pare tëj ko ci kaso gi gannaaw ba nga xamee ne tooñ neen ko tëj ko ci kaso gi nag aaya bi nga xam ne yàlla mi nga wax naan wa daqala ma'ahu sijnan fatayaan qaala ahaduhuma inni araani axsiru xamra ila aaxiril aaya maanaam lum na mu foofu mooy mu ne yow yàlla ne bu la joxee yow bu fekkee amuloo alal joo xam ne mun nga koy ixsaane ci jaam ñi maanaam wax na la nga ixsaan te wax na la ne awalan al ixsaanu ijmaalan mooy al ataa te boo xoolee bépp jaam yàlla boo xam ne chaque jour yaa ngi koy jox moom dootul bëgg seen diggante di yàqu parce que foog na ne bu diggante bi yàqoo lum na am dootul ko am waaye yàlla nee na maanaam bu fekkee amuloo alal joo rafetale ci jaam ñi jox na la doole bu fekkee amuloo doole joo rafetale yàlla ne fa jaala allahu laka tariqu lisaani bi daawati wal bayaan min a'zami al anwaa al ihsaan yàlla ne bu fekkee amuloo alal joo rafetee ci jaamu yàlla yi di jël alal di jox nit ñi amuloo ko am nga doole jum la jox nga mën a jàppale jaamu yàlla yi bu fekkee amuloo doole am nga maanaam jox na la làmmañ pour nga mën a oote bu nit ki nekkee si ñaawteef nga ne ko lii lu bon la bàyyi ko bu fekkee nga indi ko ci lu baax lii la yàlla wax lii la yàlla tere lii la yonent bi wax lii la yonent bi tere mu ne gannaaw amuloo alal amuloo doole jox na la làmmañ kon na ngay jëfee sa làmmañ wooba léegi nag mu bëgg a indi benn misaal ci suratu Yusufa dañ koo tooñ tëj ko ci kaso gi gannaaw ba nga xamee ne tëj nañ ko alquran di nettali nee na Yusufa buñ ko tëjee ci kaso ga dafa fekk ñaari xale yi buur bi moo leen tëjlu gannaaw loola xale yi di waxtaan ak moom ba xam ne Yusufa mii am na lu ko yàlla may ñi dal di koy wax seen gént kenn ki ne ko man dama gént di nal sàngara ci pale bi kenn ki ne ko dama gént enu mburu sama kaw bopp bi picc yi di ko lekk mu ne leen dégg naa seen gént waaye maa ngi leen di oo ci baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah gaa yi nangu loola Yusufa ñëw firi leen gént gi lu mu bëgg a jàngale mooy gannaaw Yusufa yàlla joxut ko am joxut ko doole parce que bu amoon doole buur bi du ko tëj waaye yàlla jox na ko làmmiñ woo xam ne dina mën a oo nii ci yàlla loolu rek laa na mu ci aaya bi mu dal di oo gaa yi ci baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah gaa yi oysu ko mu ne la yow mi nga xam ne yow yaa gént di nal sàngara ci palet buur bi yow dañ lay bàyyi buur bi da lay jëlaat ngay continuer sa liggéey waaye yow mi nga xam ne yow yaa gént enu mburu sa kaw bopp bi picc yi di ko cop mu ne yow moo xamal ne dañ lay bàyyi léegi waaye dañ lay rey dañ lay bàyyi waaye dañ lay rey kon luñ ci namm mooy Yusufa yàlla joxut ko am joxut ko doole bu amoon doole buur bi du ko tëj waaye yàlla joxal na ko làmmañ woo xam ne fasaana ba mën a Mam aswai na Muhammad Harisatu Asiyatu Maryamani Anjatu Mam aswai Sadisatu Khalijatu Fatimatu
عائشة آسية مريم نجرة من أسمى سادسة جرم سورين كما بقونا بقيد وي يتبعني هاتوي ويوكبوا من أسمى بسرين بقونا بقيد Bagani soya karaya, nebon da kaunan annam, moya imboran bagaya, tokona fulma tokuya, tokona moya soya, tokona malmakiya, tamustafa talwaqla, alwada abusifura, tafwan kullu wadiya, ma ashid almaraya, jida Mam asuda kawai hawlaci yawan jama'i wayan kusan kawai sadon jigin lebun kanas sigir na gaya satinas tatwali dina mawanas wanma di dina ayyanas sigir babali asama sadon di satu sana walang yakambiru sana mooy rabbi abni wa amam magaay di dooda sumama habbi ilaahi ñakmamaam asayada nami imam man dogu ahtulul ganaham attamma fitim labay wax ni logo wasilalaay Rujanu kariya senikayi mambul kabay mo formidayi jamaana bi asayi dikal yombal mbiram borom jamaana do borom dikal yombal batamam moto kulota motake werante moto don mbiram ya pusim mam de abdullahi yurka digal magal digal dan ma setti la koy digal tahid moto am ñaram yurba am qasim mam asuda karam mam asuda ayayo jawat masudam kiram mam tabe ko tami mam asuda karam rawana lesi ay malo rawana lesi ay ko sen la tebi dibal lolu mo ko do am ngeen na bay fu mosaja ci yaaji bi ci lay loolu waral mu jaasi moom maam asuda taxawlu leen taxawlu naa ñu ñaan ci Yàlla rabbana mu tàggatal ñu àddina Allah ñu ma ñaagina Allah Allah
Touré ngi jégalu de jërëjëf waay baay jërëjëf waay non سمعت سيدي ثم أرادوا قناعي وماليا لسوى أني بساك ركاسا إن إبراهيم عبدك كم ليس ساك مدرسا وصلاة مع سلام جوا آدم وسام سلام مدرسا الحمد لله شكرا من جقر مطبتا ما جبت انتقركم برحام نسيرا سكنا سكنا بلي أردا كنيكنا أجي حنيان سافر بنيا باي بلي أردا كنيكنا جمل مسيطا رسول لا أعلم وسعدي هم البترول في كل ميل برهام يسير تبني لو أن تبم سكابنا بدل لباي يا باي فموجود سكاي بدل فمو يرو سكوس باي كتجانل باي كنت باي أدم أنسو يوم القميص تاكسا فوق الجرم صور لنا
Thank you.